mbokk yu bàyyi safoo di seetaan waxtu wu nekk chaîne bi di la message TV ñoo ngi amaat mbégte amaat contentement teewaat fii ci suñu chaîne la message TV di nuyu mbokki internet yépp rawatina ñi nga xam ni dañuy faral di ko suivre waxtu wu nekk ci biir réew mi wala ñi nga xam ni dinañu faral di ko topp waxtu wu nekk ci biti réew moo xam ñi nga xam ni dañuy faral di partager vidéo yi ñi nga xam ne aussi dañuy aimer ñi nga xam ni dañu abonné waaye rawatina surtout ñi nga xam ne waxtu wu nekk ñuy def ay commentaires càmbaru tey bi nag dañu koy dellu si waat ci suñu assemblée nationale waaye teg ko surtout jànget yi ñu mën a def ci discours premier ministre bi di Ousmane Sonko mu mel ni discours am bi nag bari na ay jànget yu bari yuñ ci mën a def bu njëkk bi mooy dégg nañ ci biir discours am mu tudd lu bari ñi nga xam ni dañu luubal alalu askan bi ñi sàcc alalu askan bi mu mel ni boo seetloo ñi luubal alalu askan bi tey ñooy taxaw di làkk ay discours comme ni nga xam ni noonu la ko waxe wax ni tamit aussi Cour des comptes ñoom ñoo ngi ci di càmbar dossier yooyu waaye ñi nga xam ni ñoo ci bokk te mën a làkk discours bu ñu taxawaatee fii bëgg a làkk discours nañu taxaw ñu ne la sëñ bi loolu c'est très important mën nañ ko saluer ndax askan bi sonn nañu te golo di bay baabun di dunde dafa war a jeex ci réew mi rango ñi baadoola mooy siim cere buur dafa war a jeex ci réew mi te ku sàcc alalu askan bi tamit danga ko war a dellu si waat ndax alalu askan bi la ñépp ci yam même pied d'égalité mais nag li ma ci ragal professeur Ousmane Sonko mooy na nekk loo nga xamante ni nii Cour des comptes lay doon bu tëdd njaaxaanaay mais pas mu nekk règlement des comptes professeur man loolu rek laa ci ragal te en tout cas ni ngeen déparé nii dafa mel ni ci fi ngeen commencé ba fi ngeen agsi ñi fi jaaragul ñépp tey def ay taxaw seetlu mel na ni affaire règlement de compte moo gën a bari ci loo nga xamante ni Cour des comptes daf ko jël mu tege ci teguwaayam kon su nekkul rek affaire règlement de compte dana am solo trop loolu nag taxaw seetlu la ak jànget bu ma ci def ndax ku ne xam na ni affaire audit nekkul lu bees ci fi nga xam ni mooy réewu Sénégal taxaw seetlu beneen bi mooy lépp loo nga xamante ni nii yéen a ngi ci jëm tey pour ubbi ko comme dossier ci ñi luubal alalu askan bi bu mu nekk loo nga xam ni ci wax rek lay yam mais na am suivi ndax ñi fi jiitu woon tey ubbi woon nañ dossier yi ba pare di def comme ni ngeen commencé mais la tax nag benn résultat amu ca mooy parce que li ngeen wax yépp amul suivi kon ñu leen di ñaan li ngeen wax moo am suivi deuxième jàngat bi
premier ministre mooy tudd ngeen affaireu Jakarta yi affaireu Jakarta yi comme ni ko Cheikh Bara waxee wax ni ñoom wax nañu ni bañuñu ko mel na ci yërmande am man nag ma am gag-gag tuuti bu fekkee nit disposition yi ngeen ci war a jël dafa tege ci dëgg kon lu ci indi baatu yërmande bi beneen des tamit mooy ak mesure bu ngeen ci mën a jël na ngeen bàyyi xel ni réew mi fi mu toll dafa tekkaaral trop te dara doxagul te ku ne xam na ne aussi ñiy chômer ci suñu réew bari na trop loolu moo andi woon ñu gën a bari tey ci ndaw ñi jël gaal ni tey dañuy dem Espagne dañuy dem Amérique te boo xoolee li ci dee ci ay bakken kenn xamul nu mu toll tey boo xoolee ndaw ñi ci amul métier amuñu loo def dafa bari te ku ne xam na ni nit su demee ba war a samp kër war a dundal njabootam takk soxna war ko war a ngénte war a faj ay soxlaam te amul lu mu ko defee premier ministre loolu mën naa yóbbe ndaw li mu dem di agressé wala muy sàcc wala muy jaay yàmba te yooyu yëpp benn bu ci nekk réew daf ko tere ma yaakaar ni nag ki nga xam ni jomb naa sàcc jomba agressé ngir garder dignitéem te mën naa am Jakarta bi muy xëy moo ngi ciy faj ay soxlaam ba kenn xamalu ko dara tey suturaam xaw weekuwul kooka ak mesure yu ngeen ci mën a jël na ngeen tenir compte ci loolu ñoom dañu leen a war a dooleel jàppale leen mais bu ñu leen découragé loo benn yoon loi nag loi la ndax ku ne xam na ni naam bu fekkee ni li ngay def lu baax la te tegewul ci teguwaay ñu jubbanti ko joyanti ko comme da ngeen a wax ni jub ak jubal loolu nag kenn du ko bañ ndax bari na kuy dawal tey Jakarta te mënoon ni fii lañ ko formé ndax li ciy xëy di rot ci ay bakken bari na lool ñi ciy faatu tamit aussi bari na lool loolu kon lu ñu mën a saluer la waaye tamit na tege rek ci teguwaay dégg nañ ci discours Cheikh Bara bi ba tey muy saluer ni c'est la première fois ci taarixu politique bu Sénégal Assemblée nationale ñu gis ñuy tenir ay discours ba waxtu julli jot ñu arrêté li ñu doon def dem julli ji waa loolu day lu baax la lu ñu mën a saluer donte sax ki taxaw pour joyanti li jubul ci réewam kookam ma nga ca julli loolu nag maa ngi koy teg ci waxu Serigne Babacar Sy ba mu tëjoog ñi ŋànk réew te ñuy diisoo ci lu mën a doxal réew te am ku ko soññi ni ko julli jot na te ba mu maaree ca wax ba ni ko ñoo ngi ci julli ndaxte ki talu la julli di julli waaye lu ci mën a am Seyid Cheikh Ahmad Tijani ko waxam moom waxtu wu nekk dafay ñëw rek di répété wu ci suñu dund noon na réew balaa dox dëgg-dëgg mooy ministre bi mën a jóge ci bureau ñëw jiite jumaay ci loolu nag vraiment am na beneen changement ci xar kanamu taarix bu histoire bu Sénégal premier ministre ñu am tamit beneen jàngat bu ñu defaat surtout ci discours yi ngeen di def gis nañ ni tey réew yi nga xam ni
ñoo avancé ci wàllu politique yépp la tax ñu avancé mooy dañoo néewal seeni wax te bari lu ñuy jëf te bu ñu xoolee réewum Sénégal wala sénégalais sénégalaise mën nañoo wax ni bari nañ ay wax trop mën nañoo xëy tey jël jotaay boo nga xamante ni 10 heures de temps lay doon waaye tenir fa ay discours yoo nga xam ni benn point bu ci nekk bu ñu ko càmbaree ci biir wala ci biti mën naa tabax Nations Unies mën naa tabax réew fukki at waaye li lay jaaxal discours yooyu point yooyu ginnaaw ba ñu ko waxee bu ñu paree dañuy xëcc turwaar yi sànni ca biir jàll ci leneen kon nag su fekkante woon ni ci suñu assemblée néewal nañu discours yi gàttal aussi tamit séquence yi nga xam ne moom la ñuy def wax tuuti te lu ñu wax fës seene koo jëmmal fexe mu am loolu day gis naa ni buñ ko dolli woon ci les honorable député yi di wax dana am solo trop ndax nag wax ji bari na trop te ñiy wax ña ca gën bari ñi toog di leen déglu lañu ca xam am ko ca expérience moo gën a bari fuuf ña taxaw di wax soo xoolee ci discours bi tudd nañ ci lu gën a bari wàllu entreprise yi nag bari na surtout ñu di ko tudd lu ci gën bari ci loi yi fi jaar wala état yi fi jaar te ba tey mën nañoo wax ni entreprise yi fi nekk tey mais rawatina tey ñi nga xam ne ay étranger lañu ñëw fii yor ay usine ci suñu réew mais boo seetloo ñu gën a bari ci ñoom tey da ngay wax ni dañuy muucu deretu askan bi seen bopp lañu fi nekkal état lan la xool ci ñoom seen intérêt yi nga xam ni séq nañ ko ak état la tant que ñoom ñoo ngi koy matal état xoolul conséquences yi nga xam ni moom la entreprise yi di jural askan ba xooluñu ndax entreprise bi fi ñu ko samp war nañ ko fee samp wala déet xooluñu entreprise bi environnement ba askan wa di dund lan la fa mën a yàq pourtant bari na entreprise yoo nga xamante ni samp nañu ko ci aw askan jël lu gën a bari ci seen suuf te askan woowa ci suuf soosu lañu yaakaaroon pour di ca dund waxuma la ñu jox leen seen àq ak seen yelleef waaye entreprise ba andi na gàllankoor ca environnement ba tey ba tax na askan wa mënatuñoo bay mu baax mënatuñoo am dara ci seen mbay waaye rawatina surtout ci seen wàllu wér-gi-yaram tey ña fa dëkk mën nañoo wax ni entreprise yooyu moo ngi leen di jural ay feebar yoo nga xamante ni tey askan waa ngay dee te kenn du ca feebar ba entreprise ba taxaw la kenn du ca ndóol ba entreprise ba taxaw la kenn du ca war a faju ba entreprise ba taxaw la mais loolu noonu tey jàpp naa ni su fekkee ni tudd nañ ko war naa nekk loo nga xam ne war naa mën a am suivi ba bépp entreprise bu nekk ci suñu askanu Sénégal ñu càmbar la ci biir càmbar la ci biti ba la ca war mais ñu def ko te mu bañ a yam ci wax ndax wax kese doxalul réew kon wax kese doxalul réew te bien sûr même aussi tamit ci analyse bi ma def ci discours yi nga joxe dëgg-dëgg mooy léeg-léeg damay yëg ci say wax ba léegi ni yaa ngi gën di opposé wu ba léegi yaa ngi gën tamit ci say discours di wax mel ni kuy léebuwaale wala mel ni tamit aussi koo nga xam ni da ngay tontuwaale te dafa mel ni nag réew mi fi mu toll lim waxoon naa ko ci samay jànget yii passé ni askan wi deseelatul leen dara ndax da ngeen dem présidentiel ñëpp taxawu leen législative yi ñëw ñëpp taxawu leen kon moment bi
nekkul moment boo nga xam ni pour di wax di tontu la wala di wax di gaaruwaale wala di wax di léebuwaale. moment bi xam nga lan la moment taxaw liggéey lu palpable lu ñu mën a teg bët. loolu la jàpp ni moo ëpp solo pour que tenir naa discours boo nga xam ni ñëpp ngi tàcc. yenn député yi nga xam ni tamit dañoo féete ci régime bi aussi ñu xam ni assemblée nationale maanaam teguñu leen fa pour ñuy tàcc ak aussi di saluer ak di wax lii kii li mu wax neex na wala neexul. moment bi ñu toll ña fa toogandoo ñoom ñëpp dañoo war a fàtte ku nekk parti politique wala coalition ba nga jaaree woon ba nekk député. ku ci nekk sa toogaay mooy lan mooy bàyyi xel askan wa nga jóge askan wala fal ñu jéem a càmbar li nga xam ni moom mooy seeni jafe-jafe ñu jéem koo saafara. réew mi li ci metti bari na lool mu mel ni nag kon premier ministre député ya fa nekkoon moo xam ñi féete ci kujje gi moo xam ñi fare ci régime bi kon analyse bi ma def mooy lu mu ci mën a doon ak mesure bu ngeen mën a jël ak luñ fa mën a wax na nekk loo nga xam ni lu Cour des comptes di régler la mu tege ci dëgg mais pas règlement de compte. jàngit boobu la ñu amoon ak yéen. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk mi gannaaw bi nga seetaane vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gën ci chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonner après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax